ginnaaw rumeur yu bari yu génn jëm ci di force ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Biti loole kon mujjee naa leer naññi gannaaw ba ki nga xamante ne moo di l'humoriste bi wuyoo ci turi Mbaye Kouthia moom nag bokk na ci ñi gën a jege ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye yëkkati na ay kaddu jëmee ko ci li nga xamante ne moo di mbir moomile nee na lépp loo xamante ne gis ngeen ko ci li nga xam moo di information yi ñu joxe jëm ci li nga xamante moo di tasuk Biti ak ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye moomile dara du ci dëgg loolee la xamle moom mi nga xamante ne moo di Mbaye Kouthia gannaaw nag bi ñu ko xoolee muy ki nga xamante ne bokk na ci ñi gën a jege ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye mu yëkk ci kàddu yu ni mel ñu bari tamit jàpp nañu ne li mu wax dëgg la ndax nag moom mi nga xamante ne moo di Mbaye Kouthia lépp loo xamante ne wax na ko ci kër Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye moom rek dëgg la ndax nag bu ñu fàttalikoo ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye ki nga xamante ne moo di Aziz Ndiaye ak soxnaam soosé nag bi ñu doon génne ay rumeur dañoo tas moom mii ba mu génnee nag dane woon loolee amul te loolee kon moom mujjee nekk dëgg ñu bari nag jàpp nañu ne moom mi di Mbaye Kouthia kon lii mu wax kon dëgg la gannaaw nag bi ñu ko interviewé lay ci kàddu yu ni mel daan ne nag ki nga xamante ne moo di Biti caractère bi nga xamante ne am na ko ak ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye suñu diggante yu ñàkk fayda yi du ko tas du ko yàq loolee kon xamle ba tax na nag nee na ñi nga xamante ne ñooy di ay influenceur nekk ci réseaux sociaux yi di fen te nag xamuñu dara ci li nga xamante ne moom la ñuy wax wala kon information yi nga xamante ne ñoom la ñuy joxe loolee kon nee na daal nañu ko bàyyi ndax nag jàpp nañu daal am na si ñoo xamante ne dañuy bëgg di wax ñu leen di fay xaalis nag ngir ñu noppi loolee kon la ñuy bëgg ba tax na moom mi nga xamante ne moo di Mbaye Kouthia dal na ci kaw Adamo directement li nga xamante nag moom lay wax nag depuis kon la dibi ba jamono jile nee nag leen daal nekku ci dëgg ndax nag moom mi sax nee na ki nga xamante ne moo di Adamo mu njëkkoon na fi wax ne ñoom ñaar ñi amoon nañu problème maanaam kon bii mooy seen deuxième problème nee na nag loolee kon du dëgg te nag li nga xamante ne sax moom la wax ci ay audio yoo xamante ne daal jàpp na ne dafa fuité ci suñ ñoom ñaar jile wala kon ay espionnage yoo xamante ne kii di Baye Ndiaye def na ko ki nga xamante ne moo di Biti mile nee na daal kon dara du ca dëgg nee na nag ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye maanoom moo ko may li nga xamante ne kon moom la am du espionné kenn wóolu ay soxnaam moo tax kon mu daal leen di teg seen place ba tax na nag kon lépp loo xamante ne daal dégg nañu ko ci li nga xamante ne nag moo di boobee la diggante daal nee na dara du ci dëgg te nag nee na daal li nga xamante ne moo gën a wóor moo di moom mi la démb kër Baye Ndiaye googee londogoo te nag Biti ma nga fa sol benn brodé bu weex Baye Ndiaye nag sol benn blouson bu bleu loolee kon xamle moom mi nga xamante ne nag moo di Mbaye Kouthia loolee la xam ne kon ginnaaw rumeur yu métti yi nga xamante ne mi ngi génn ci diggante Baye Ndiaye ak ki nga xamante moo di Biti moomee daal dalal na xelu ñu bari jëm ci boobee la say ñeneen nag bu kenn woo Baye Ndiaye kenn bu mu woo Biti ndax daal ñoom ñi ngi seen jàmm ñu ngi seen salaam te nag amuñu benn xaarma yàlla goo xamante ne am na ci seen diggante gannaaw nag rumeur yi nga xamante ne kon ñoo ngi koy dégg mu dal nag ci kaw Adamo directement ñeneen nag Adamo day ñaan maanaam bu lóoralee rek kon day génnee ay vidéo di tuumaal ay nit di leen wax nag loo xamante ne daal nekkut li am ba tax na nag ñoom dañ koy envoyé xaalis ngir nag kon mu di ko noppiloo loolee kon nag ci business boobee la nekk te nag moom mii nag jàpp na ne Baye Ndiaye mi ngi ko bëgg a def kon daal moomee du jot dara ab xaalis ci moom ba tax na daal kon mi ngi dalal xel ñëpp nag ni daal Adamo kon moom mi le ñaan gi mu nekkee moo koy dugal ci yenn mbir yi nga xamante ne daal kon nekk na ca ba tax na nag kon nee daal mbir moomee da kon daal dara amu ci seen mbir seen diggante amul benn xaar ma yàlla goo xamante ne seetlu nañu ko ca amuñu ak rënk-rënk amuñu dara loo xamante ne daal seetlu nañu ko ci seen diggante boobee moom Mbaye Kouthia moo yëkkati kàddu yu ni mel jëmee ko ci li nga xamante ne nag moo di diggante Biti ak ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye moom mi li ñu ko waxe woon léegi moom nag bokk na ci influenceur yi gën a jege ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye ndax nag fu ñu ko gestu rek gis ko fa te nag am nañu li nga xamante ne daal moo di ay secret yoo xamante ne nee na moom la ñu joxante ñoom ñaar ñi leen ba tax na nag nee na ki nga xamante ne moo di Baye Ndiaye nag moo ko jox accord kon mu def bi nga xamante ne moo di live boobee loolu la kon daal la xamle moom bi nga xamante ne moo di Mbaye Kouthia daal kon ci ki nga xamante ne moo di Adamo ci kàddu yi nga xamante yëkkati na ko jëm ci divorce ki nga xamante ne moo di Biti ak Baye Ndiaye mile Wally Ballago Seck yëkkati na ay kaddu jëmee ko ci ki nga xamante ne moo di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la république gannaaw nag bi mu amee la woon benn concert boo xamante ne da ko duppee woon nag sargal ñi nga xamante ne nag ñoo di
armée bi loolee kon daal xamle gannaaw nag boobule ki nga xamante ne moo di président bi nag da ko yónnee benn bataaxal maanaam benn lettre nag di ko remercier ci initiative bu rafet bi nga xamante ne nag jël na ko ngir nag remercier ngir nag rendre hommage ñi nga xamante ne ñoo di suñu takk der yi nga xamante ne nag ñoo nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew ngir nag di aar suñu kaaraange ak yu ni mel moom mi nag kon di Wally Ballago Seck nag nee na li nga xamante ne moo di mbir moomee nag daal am na fu mu ko yóbbu nag fu kawe foo xamante ne daal jàpp na ne kon di mu bëgg kon mi ngi koy am nag gannaaw bi nga xamante ne nag président bi kon daal di nag koy félicité ci li nga xamante ne nag moo di am mbir moomi le waaye nag daal di koy encouragé nag bu baax a baax a baax ngir nag gën nag kon di ko soutenir ci li nga xamante ne moo di ay mbiram loolu nag la xam ne nag ginnaaw bi nga xamante ne daal jàpp na ne moom mi ne nag yoon mu nekkoon yoon bu baax la ngir nag di mën a jubanti ñi nga xamante ne ñoo di jeunes yi fii ci réewum Sénégal loolu la xam le moom mi nga xamante nag moo di Wally Ballago Seck moom nag nee na daal li nga xamante ne moo di bataaxal boobee bi mu ko gisee nag nee na nekk na loo xamante ne nag rëy na ci moom lool gannaaw nag li nga xamante ne kon moo di initiative bi mu jël ngir nag soutenir kon ñi nga xamante ne ñoo di armée yi bi loole nag kon la xam le moom mi nag mi ngi ko waxee ci émission bi nga xamante ne moo di Kër Wally gannaaw boobee nag nee na li nga xamante ne moo di état bu Sénégal ñoom nag li ñu bëgg kon moo di daal ñu joxante loxo nag mën a ànd ci li nga xamante ne moo di seenu liggéey bi ñuy amal ci li nga xamante ne moo di ci réewum Sénégal moom nag nee na lépp rek kon ñu kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye son excellence monsieur président de la république wax na ko loolee nag ci bataaxalam boobee nee na nag kon dana am li nga xamante daal moo di ab tontu bu mu jëmee ci moom gannaaw nag bu ma xalaatee ci mbir mi nga xamante ne nag moom la bëgg moom mi nga xam ne moo di l'artiste bile waaye nag xóotul bu baax a baax jëm ci rek ci décortiquer li nga xamante ne moo di bile lettre waaye nag comp na ca tuuti nag xamal ko ñi nga xamante ne ñoo di mbokki internautes yi moom nag nee na concert bile bi mu ko kon tëggee daal nee na lettre de remerciement boobee la jotee ci ki nga xamante ne moo di président de la république di monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir nag li nga xamante ne moom la partagé ak jeunes yi daal kon mu ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax ndax daal jàpp na ne nag moom mi daal li mu gis nag jamono jile mooy Wally buy ñi nga xam Wally buy lijjanti ñi nga xamante ñoo di jeunes yi di leen teg ci yoon wu baax di leen teg ci li nga xamante ne moo di voie bi nga xamante ne moo gën ci ñoom loolee kon daal président bi gis loolee tamit na Wally xamle ci émission bi ñu duppee woon Kër Wally ca Sam Yabal commune bu Darou Mouhty mbir mu doy waar dafa am ci dimanche ci guddi 23h jàpp minuit la mbir mu doy waar daal di am foofee nga xamante ne moo di ca Darou Mouhty foofee ca Sam Yabal génn jigéen gu tudd Mbène Gueye moom nag mi ngi amoon 50 ans di juróom fukki at moom la ñu fekk mu daal di pandi boppam maanaam takk ak buum ci ak garab takk ko ci ab baatam daal di xaru loolee kon lanu xamle gannaaw nag bi ko famille bi nag di wër foofee nga xamante ne nag moo di ca biir dëkk ba la ñu ko fekk kon néewam boobee ca li nga xamante ne nag moo di génn garab mu daal di pandi boppam waaye nag li nga xamante ne nag moo di première information yi maanaam information yi njëkk yi nga xamante ne daal jot nañu ko nee nañu daal dafa xaru gannaaw nag bi nga xamante ne ñi nga xam ne waa gendarmerie ñoo def bi la constat la ñu xam ne nag nee na dafa xaru nag waaye nag kenn reyu ko loolee kon lañu xamle ba tax na nag corps bi kon maanaam ñëw ba yóbbu nañu ko ci margo bu district sanitaire bu Darou Mouhty waaye nag ubbi nañu benn enquête jëm ci li nga xamante ne moo di mbir moomile nga xamante ne nag moo indi li nga xamante moo di xaroom googe mu xaru foofee nga xamante ne nag moo di ca Darou Mouhty mu mel ne nag enquête bi kon ñu ngi ko teg ci loxol gendarmerie li ñu ko waxee woon léegi foofee la ca Sam Yabal nekk commune bu Darou Mouhty kon Mbène Gueye mii lay wuyoo nag âgé ci li nga xam ne moo di juróom fukki at moo xaru nag takk ak buum ci baatam nag daal di xaru loolee kon la information yi xamle gannaaw nag bi ko ab famille wëree ba daal di koy gis ni ki jamono jii nag mi ngi ca district sanitaire bu Darou Mouhty foofee kon la nekk waaye nag ubbi nañu ab enquête jëm ci mbiram moom mi lee jàngeen jëf yéen ñi nga xamante ne yéen ñu topp suñu site bi di Rewmi Média ñu koy faral di waxee bu leen fàtte abonné te partagé te aimé vidéo yi dana yokk doole page bi waaye dana tax lépp loo xamante ne am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot